Salam alaikum bokk Rufisque. Man sen doomu nday président Ousmane Sonko may def vidéo bu gaar ci bi pour waxtaan ak yeen. Waxtaan ni nak solo ci lenn rek moy ñaax wa Rufisque wa teunge yeb ñu jappalé bu baax suñuy candidat yewi askan wi. Rawati la nak sama rak sama xarit Bara Diouf nga xamné mom candidat la ci mairie Rufisque Rufisque West. Di wax wa teungeej ni Sénégal dañu nek ci rendez-vous bu am solo muy rendez-vous tanat waye li ñuy tan li feñ ci élection yi moy fédéliku ci législative yi di ñew moy fédéliku ci élection présidentielle en tout cas mo ñi permettre ñun wa Sénégal yépp ñu terminer ak régime Macky Sall de jëlé fi waxu 3e mandat nga xamné mën na tal réew mi kon wa Rufisque yépp ñu ngi leen di ñaan bëggoon nañu teew Rufisque bëggoon nañu ñëw bokk ci campagne Rufisque bi waaye campagne bi 14 jours kese la ñu am 552 communes man mi ci sam bopp may candidat ci Sigui Thior def nañu lu ñu mën yëpp daw nañoo daw a daw waaye mënuñu woon dem fépp ñu koy jégalu teewul suñu xel ngi ci Rufisque ndax ku gis Rufisque mel ni Rufisque mel xam ni Rufisque soxla na maire kon ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale suñu candidat yëpp muy docteur Omar Cissé nga xamné mo nek ci ville de Rufisque